assalamualeykum mbokk yi ñi fi ci waxina nim zat fekk suñu benn mbokk solo sno tuddu adama saw adama da nga bëgg mu na bëgg mu wa dama da nga bëgg mu yago na ka bëgg te daan na ko def na mo la ci genn bam ko ñëkke da encouragement bi awuma ko won waye ma lo daan lit sa borow na sama yaale daan lit lolu légi dañu gis né nga def mèche ta bëngu mur tay ji buñ la waxal nga dind ko dim ko dind pour mur bien si sa mu nga commencé légi nga dind mèche innahu al-khuluqul 'azimul mujtaba wa huwa mishkatul fadilati wal ma'in لليتامى والنساء والضعفاء رفقه بل للخلائق أجمعين للطيور ووكرها وصغارها للحياة ومن يصلي على الأمين حبه لا ينتهي فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين في تحيات الوحيد صحنا سيح لنجا يك عبر بنمور الليك في مني ما ينك أنليز ba fune ni dal content na trop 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 may nek en l'aise bu baax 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 dañu gis na tawé bi nga mouro après tout c'est ak sa wa keur sa xal sa rakki ñom ñep ne dañuy mour law lan nga ci jang wa lol day doon luma neex dama may def lu baax sama rakki top sama ginnaw lol day nek lu lo xamanteni day neex la na mënon na def lu bon ñu top sama ginnaw li yalla xërmu ci li ni moy def lu bax li ñu top sama ginaaw loolu ma koy sante yalla dal para nga pour jappale say rak pour encourager len ci mouray wa paré na pour lepp lepp lu jëm ci yalla ak yalla lu mu wotu yépp dal ñun fassiyene ñu ci dem man question nga mo do poser lo xamanteni bu ko ka xam sa diin dama don laaj bo woré dem ci digg bi dok lan la ci yalla wax nga tay ko wala don laaj sa lol di nga sammo di sa papa wax ne mom dal nga mur mo wax gënal nga ñaka mur wa lol day tax sax ma gëna fonk muray bi sax waaw kon dal li sa papa bëgg kon defal nga ko tay da man dama ne ko dama bëgg sam pap lu mu bëgg rek lol lay bëgg di def lan ngay xalé li nga xamantene ño bëgg mur wa ñi nga xamantene dañu bëgg mur nañ ci dugg rek te nga xamni seen diine mo leen ko sant yalla mo leen ko sant dañ ko wara def waaw kon dengel ko kon neena ñi xam tane bëgg muur nañ ko def ndax yalla mo leen ko sant kon lañ amone mbokk yi ci opération mo sentia nekkon fi nga xam tane moy waqna nim zat nekkon suñu 22e personne assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam